ami site internet suñu live TV keneen ko mérade ba futtu rek jamono ji di kenn rek ko du capitaine Seydina Omar Touré ba woon nekk candidat ci élection présidentielle yu ñu doon ma ci atum 2024 moom nag niki tey ji rek daal dina yàq lu mel ni xamee kii di Macky Sall ak waa këram la mu daal di xam ne rek ci déclaration bi nga xamante ne rek doon na ko def moom capitaine Touré nee na nag jamono ji jaaxle dëgg rek la am ci réewum Sénégal ndax ragal gi nga xamante ne rek nit ñi daal dinañ koy ragal ba noppi waaye nag kii di Macky Sall rek ñi koy liggéey ci gouvernement bi naam gis nañ ne li muy def nag tegul ko fenn ci yoon waaye nag ragal nañoo wax sax ndax ragal nañoo ñu wax ñu indi leen problème wala ci seen jëmmi bopp ñu indi seen njaboot problème wala rek ñu ne pattaaral waaye nag xam nañ bu baax ne kii di Macky Sall li mu nekk di ci réew mi nag neexul leen tey neexul leen ëllëg ba tey rek moom capitaine Seydina Omar Touré la mu daal di xam de waat rek moo di ne ki nga xamante ne nag mënu ku dundul injustice rek mënoo koo xam ndax réewum Sénégal jamono ji ma ngay souffrir bu baax a baax ndax kenn ñemewut a wax ku wax rek ñu daal di lay xoqatal wala ñu daal di lay tëj moo tax ñu bëri rek ñemeetuñu wax kii di Macky Sall ak nguuram nag ñoom lii rek lañu fi nekkee dafa mel ni rek ak yelleef doomu aadama nag bokkatu ci seen vocabulaire maanaam daal dañu koo fàtte ba tax na rek lu leen neex la ñuy def di kaddu kii di capitaine ba woon Seydina Omar Touré mbir mu nu mel nag mu ngi ko daal di wax rek foofu ca Presse Afrique jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaa yeneen info